jërë ngeen jëf mbokki internet yi Boss Total TV jamono ji réewum Sénégal di waaj a dugg si ay juuta ba tax na rek gis nañ li nga xamante ne si de moo di ay route yu bëree bëri ñu koy baare di commencé li nga xamante ne si de moo di taal mel nag si nag kii di président Ousmane Sonko ñu war kaa atte li nga xamante ne si ne moo di suba war kaa diglu commencé li nga xamante ne moo di édition ba ndaw yi si bëri nekk ay patriote Pastef ñoom nag ñu ne kii di président Ousmane Sonko moom rek leen di déglu ndaxte rek das koy bàyyi rek mu ñibbi li nga xamante ne si ne moo di këram ba rek dañuy wéy di continuer di def li nga xamante ne moo di ab résistance boobee nag ndaw ñi sax xaarañu sax ñu ne dañuy àtte ki nga xamante moo di président Ousmane Sonko ñoom nag das ka daat yi tàmbali Sénégal si yenn say gox ñu commencé rek di taal ak rek baare li nga xamante ne si moo di ay route pour rek di méttilu ak di naqarlu li nga xamante ne seen rek moom la ñu teg kii di président Ousmane Sonko ndax jàpp na ne rek lii nu ko jàppee daal ak eneen la rek nag président Ousmane Sonko xam le si compte Facebook moom rek moo see xam la ne lii rek ñu ko teg ak eneen la ak mbañeel mais nag moom day